أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الملك الديان، خلق الإنسان علمه البيان. بوكي جولي نيغي لن دي زياره في ني لن فرال دان زياره يوم الجمعه بو نيك تي وقتو وي دي زياره كيب كو في تيو واي دي زياره نيغا خامني ньо ньоي دغلو دي نيان سونو بوروم بي سبحانه وتعالى مو نانغول ني سونو كور تي بارك يوننتي بي صلى الله عليه وسلم دي نيان سونو بوروم بي سبحانه وتعالى lepp lo xamne digé nako ci koor gi yal nañu tassé ak mom yowmal khiyam bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam. Ñu ngi leen di balwat ak bu baax, di leen balat haq bu baax baax, di ñaan suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mu bolé ñun ñep bal, bolé ñun ñep jéggal bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam. سنو برام سبحانه وتعالى موني نيوتي القرآن الكريم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يالا موني تي القرآن الكريم يين جامي يالي من ما فرطال تيين كور كم نيمكو فرطالي وان تنينغا خامني نيولين جيتو نغير نغين أم أكراغال يالا. كون تبارك الله سونو بروم سبحانه وتعالى ماي ني وير ماي ني كاتان با ني فك ويرام وي nga xamne mom mo ni ñu won asiyam li wa ana ajibi a koor kat man mako mom man makoy fayal sama bop. Kon lool rek jarna nit ki gor gor lu bu baakha baakha baax ci wer wi nga xamne suñu borom bi subhanahu wa ta'ala moko tanal bopam ne mom mokay fayal bopam. Kon kul ligel suñu borom bi subhanahu wa ta'ala ba yalla fayla te lamulay fay di sa njariñ du njariñam mom tabarakallahu lula yalla fay da nga ci contane. Kon yalla yalla fay ñu yolub koor bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam. Koor nak suñu borom bi subhanahu wa ta'ala dako wacce ci ñun def ko ñetti fuk fukuy ñeeki neena ka tabarakallahu rahmala maana yalla neena fukuy ñeeki a ko ko wor da nga tombe ak sama yermande fukuy nga xamne mo nekk ci digg bi don fukki maghfira neena kep ko xamne wor nga ko dina la jéggal tabarakallahu neena fukuy nga xamne mo ci top de atqun minan nar kep ko xamne wor nga fukuy nga xamne mom moy fukuy mujji dana la gorel ci sawara. Yalna yalla bolé ci ñu nga xamné ñom lay gorel ci sawara bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam. Way yalna yalla bolé ñu ñett fuk yeb nangul ñuko ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fuk yi ñek yi nak tabarakallah jallna. Kon yalla nañ ci dajé yermane suñu borom subhanahu wa ta'ala fuk yi nga xamné mo ci top ci lañu nekk ni yalla nañu ci yalla jéggal bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam. Tay nak tabarakallah mi ñew rek waxtaanat ak yeen ci ni nga xamne non lañu wara doxalante ci suñu biir tabarakallah ci dimbalante te yalla tax wer koor dafa metti tok lekulo
bëcëk bi yépp naanu lo bëcëk bi yépp bëgg ko fanané loolu metti na lool sax tabarakallah ñi ko yalla tek tabarakallah té ñak rek waral ko ñi nga xamné suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mom mo leen tek ñak té defuñu suñu borom bi subhanahu wa ta'ala li tax yalla tek leen ñak gogu waye li tax yalla tek leen ko itam daf leena bëgg boole ci ñi nga xamné ñoy way muñi ndax inna allaha ma'as sabirin yalla neena man ma santane koor yow mi nga xamné yow la tek ñak defuloomu lu tax ma tek la ñak waye man la neex man yalla ma tek la ñak ngir nga muñ ko bu ëllëgé ma boole la ci ñi nga xamné ñoy way muñi kon fa tabarakallah yow mi nga xamné yow la yalla mëne jamono way gestul ki nga xamné suñu borom bi subhanahu wa ta'ala tek nako ñak mu yendo xif nar ko fanane yow ya nga lek ba dessal def ko ci sa frigo tay ya nga jënd ba sa xaliss dess nga denc ko ci say compte bancaire moytul bu ëllëgé suñu borom bi subhanahu wa ta'ala dana la laaj compte ya nga xamné ñom nga rempliron ci xaliss compte ya nga xamné ñom nga rempliron ci or way ndax ba wéru koor joté jappalé nga ci ñinga xamné man yalla man ma leen tek ñak té defu ñuma lutax ma tek leen ñak donté dama leena bëgg fay bu ëllëgé boole leen ci ñinga xamné ñoy way muñi kon yow mi nga xamné yow la suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mëne jamono way dimbalil jami yalla yoy nga xamne suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mo len tek ñak ba mënu ñu am sax ben tandarma bo xamne dañ koy ndogo kon kay yow su fekenteene yew wute mi ngi ci yow iman mi ngi ci yow ihsan mi ngi ci yow tabarakallah gor gorlu ci jami yalla yoy ndax su ëllëgé ñom yool bañuy am suñu borom bi subhanahu wa ta'ala dana la ci fay ndax kep ko xamne dog jox nga nit mu ndogu tabarakallah da nga am yool ba nga xamne mom am nako nga boole ko ak sab yool muy ñaar yool kon yow mi nga xamne ya nek ci kaw suuf way gor gor lul rawantel ci def lu baax ci sa digeenti ak jami yalla yi nga xamne tabarakallah suñu borom bi subhanahu wa ta'ala wacc nañ ci kaw suuf so amé ñaar way joxel ben so amé ben xaj ko ci digg bi nga jox ko ki nga xamné mom nga tane té yalla rek tax bi jahi nabil mustafa alayhi salatu wassalam wer koor nek na wer wo xamné def ci lu bax tabarakallah yombuna lol waye xanc nit lo xamné dang ko warona joxit dana la indil galankor bu ëllëgé ci sa digënté ak sa borom bi subhanahu wa ta'ala ndax tabarakallah yalla moñu sak faratal ci ñun koor kon nañ leen gorgolu bu baaxa baax ci koor gi koor yagul waye nit mën na ci liggéey lu defar adunaam abadan defar alakhiram tabarakallah ba mu jag lool ñong lool so liggéey suñu borom bi subhanahu wa ta'ala tegal ko ci kanamam ba mu nan ya lay taxawmi ya'lamuna bima afalani rabbi wa ja'alni minal mukramin olante kon ñi nga xamne bayina len ci kaw suuf ñu xam teranga ji nga xamne mom lama yalla defal fi ci fi nga xamne moy barzakh tabarakallah suma yalla mënono wacce wat ci kaw suuf mën nako sax waye nak waxin la suma yalla wacce won ci kaw suuf dana defa dana jël sama alal jox ko ñi nga xamne ñom la tane ba duma déssé dara ma déssé yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax yalla moy ki nga xamne yudkhidu man yasha fi rahmati moy set ku ko neex mu sembeertal yermandem ci mom waye nak wa zalimin bul bok ci ñooñu a'adda Allahu lahum 'adaban alima bul bok ci ñi nga xamne ñoy way toñi ndax way toñi kat ak ñi nga xamne yalla def na digal defuñu li nga xamne mom la leen digal ci seeni alal yalla neena su ëllëgé dana leen dig na leen mbugal mo xamne mbugal mu taratar la kon moytul yow mi nga xamne yow la suñu borom subhanahu wa ta'ala jox alal way nga nek ci aduna bi di yaata yimbe di gundandat di joxe sa alal ngir nit ñi lire ay nas ngir nit ñi diko wax nit ñi diko gis diko wax gis bobu ak wax joju rek nga ci am way amulo ci yalla nit da fay di xam liko yalla defal liñu yalla defal ci ay teranga way ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha neena su fek li teranga yi ma len defal su ngeen ko don lim du jeex kon teranga yi yalla terale way nañ len ci teral ñi nga xamne tabarakallah ñom ñun ñoleen tane
nit bu tane morom nitam way way da koy jappalante yalla rek tax kon nañ len jappalante sari'u ila maghfirati min rabbikum way way rawantelen ngir am yermane suñu borom bi subhanahu wa ta'ala rawantelen ngir am njegaluk suñu borom bi subhanahu wa ta'ala kon dal koro ngok tabarakallahu kor nak mok alquranul karim su ëllëgé yowmal khiyam ñom ñaar da fay melni sax dañuy xëccio kenn ki score da nan ey yow yalla ki kat man mako téré won lek téré ko nan ci bëccëgu wëru koor alquran ne yalla ki kat man mako téré won na nelaw tabarakallah ak nelaw ni mu nexé da ko daan bayyi jël ndoxum sedd mi japp tabarakallah julli ñaari raka tok dima jang man alquran kon yalla ma ngi lay ñaan ngar ma ngi maram ñi nga xamne tabarakallah ñoma doon wor ñi nga xamne ño daan jang alquran ci guddi wëru koor yalna yalla defal ñu jamm bi jahi nabi mustafa alayhi salatu wassalam koor ngi nonu ak ay ngeeneelam koor ngi nonu tabarakallah ak ay jëfëm yu baax koor ngi nonu ak yi nga xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala boole nako ak mom kon yalla ñu tosse ak mom bi jahi nabi mustafa alayhi salatu wassalam yi nga xamne itam yalla dogal na mënu yalla mënew leen jamono nañu muñ ndax tabarakallah suñu borom subhanahu wa ta'ala inna allaha ma'a as-sabirin yalla neena magi andak way muñi xam nga ne wor ba ngon nga wara ndogu amulo lo ndogo dara gënu ko metti waye nak fasbir sabran jamila muñal rek insha allah ta'ala muñal muñ go xamne muñ gu rafet la bu ëllëgé insha allah ta'ala nit ñi dañu bëgg ma remplacer la ñom te inte munte duñ ko mëna am kon muñ gi nga xamne mom la nit ki wara muñ na muñ muñ gu rafet innahum yarawnahu ba'ida wa narahu khariba ñi nga xamne ñoy way muñ yi tabarakallah dañuy japp ne lañuy muñ dafa yagg waye yalla neena len li ngeen di muñ mi ngi ni ci seen kanam jot na len tabarakallah su ngeen yoto rek di ngeen ko jot man yalla mako jegel jegel nako fasamu jege bo xamne tabarakallah bu ngeen ko xamone da ngeen yok seen muñ kon bul muñ mukk ba bare boy ko di chalit boy muñ muñal muñ gu rafet muñal te yalla tax bu wallege tabarakallah nga xamne yalla yow la faral yalla neena inna allaha ma'a as-sabirin kon yalla ñu yalla boole ñu ci lepp lo xamne way ñak yi yalla ñu yalla boole ci ñi nga xamne bu ñu ñaké dañ ko muñ kon suñu muñé insha allah su ëllëgé dinañ muñ kon yalla ñu muñ ci kanam suñu borom bi subhanahu wa ta'ala bi barakati cheikh ramadan al mubarak bi barakati allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha zanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala karban illa nafasta wala mayitan illa rahimta wala maridan illa shafaita wala daynan illa qadayta wala ghaiban illa hafizta wala hajir min hawaij dunya wal akhirah hiya laka ridha wa lana fiha salah illa aghantana ala qadaiha wa yassartaha lana bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijab wa hadha al-juhd minni wa minna wa alayka tuklanu ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا أثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين وحسبنا الله ونعم الوكيل وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين.